dikkati naa réeroo ga day tàmbali na tribune yéen kaay ne ma diggante Yewwi Askan Wi ak wàllu moom wàllu ci boppam moo tàmbalee arrière ndànk ci boobule coalition yéen kaay bi dee média bi ne ma maître Abdoulaye Wade day bëggatul benn yoon ab lëkkaloo digganteem ak Yewwi Askan Wi mi ngi menacé rek ne boo moytuwul dina taxawal ab groupe parlementaire am daal dinay critiquer bu baax a baax alliance boo xam ni parti démocratique sénégalais day fan ko teg nooyul dara jàpp ne nag alliance bi escroquerie gënu koo rëy maître Abdoulaye Wade nag jàpp ni erreur yi nga xam ni defoon nañu ko daañu ko tàbbal géej de jeexal alliance boobee ci la daal di soobu laas yéene kaay daal di may xamal ne moom parti démocratique sénégalais day fas nañu yéene taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir nag andi ay gindi ci l'hôpital Aristide Le Dantec pàcc bi nga xam ne jaay nañu ko tribune yéene kaay ne ko tegal foofu sa loxo ma ñëw ndax nag Papa Diop faaw ñu wax ci ndax Papa Diop mii bu doonuk yalwaan la bu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall daal dina koy këpp nag ndax moo tere gaay yi mën a am majorité man leen a baal la nga xam ne tuumaaloon nañ leen ko ngir nag ñu mën a bokk élection yu mën tëgg ci réewum Sénégal Papa Diop ci l'Observateur dikkaat bu baax a baax lan moo waral mu fekki président Macky Sall woo ba ko président Macky Sall woo waaye SMS ba nga xam ne jébbal nañ ko Karim Meïssa Wade en tout cas moom Diop ña ngi koy dalee fu ne saa si tembe ci réewum Sénégal ku xas jox sa morom Modou Fall directeur de l'emploi ci tribune yéene kaay ne nañu bàyyi jàmbur bi nag mooy dëgg Papa Diop dogal bii mu jël dogal bu sage la moom Papa Diop mii njiital dëgg moo wóor ne homme d'état la boo xam ni it am na expérience d'état du koo xam ne nag day def politique politicienne nit la koo xam ni it wóolu ko mën naa yomb lool bu jàppee ni nag jox majorité président de la république Macky Sall mooy tax réew mi am dal ci dogalam boobee dañ ci ànd ak moom Papa Diop moo du ne moo yow ña ngi koy félicité di xam leen ni nag ñoo ngi ak Papa Diop l'enquête quotidien ne ma boobu day guerre gaa nga ca présidence bu assemblée nationale ñeent ñii la ñu jàpp ne ñoo ko war a jiite muy Mimi Touré di Amadou Ba di Aly Ngouille Ndiaye wala it Amadou Matar Cissé waaye nag yéen kaay bi ne ma fokk yaa nga ca de ña ngay dund loo jaxaat na ma ñeent ñi saa si tembe ku ci nekk nag ña ngay këpp xorom ci victoire bi nga xam ne am nga ko fas ko yéene naqariloo l'enquête quotidien ne ma Amadou Ba gaayee nga koy tuumaal ne da doon jéem lu ngir président am ndam waaye du woon bëgg-bëggaam Aly Ngouille Ndiaye it ne ñu tay la doon def waaye du woon bëgg-bëggaam Amadou Matar Cissé nga xam ne présidence de la république gaa yaa ngi koy tàmbalee fa xastal daar yéene kaay bi ne ma moo ne day nii nar nañoo am dara ci président Macky Sall ci remaniement bi wala it ci jiital assemblée nationale bi Sud Quotidien ne Mimi Touré it lan mooy avenir am ci wàllu politique ndax nag Mimi Touré mii ndam li nga xam ni Benno Bokk Yaakaar am na ko te saful yàpp saful jën ndam loolee dafa mel ni métti na président de la république saa si tembe nag laaj bi doon Mimi Touré fan lay positionné wu saa si tembe ci politique bu réewum Sénégal ndax nag nes nag ña ngi koy won muy toog jàpp ni nag liggéeyu fi lu jar moom Mimi Touré gaa yi di ko yéegal ci kaw Dakar Times xamal ma ne politique bu yees bu réewum Sénégal day ki ci nekk saa si tembe mi ngi nii Papa Djibril Fall lay wuyoo Vox Populi ne ma demal ca naataange askan wi daal dinañuy dàq Cheikh Alassane Sène nee ñu kàddu yu muy joral ci presse bi ak attaque yi muy attaqué président de la république Macky Sall ak njabootam moo leen arrangé wul moo tax dàq nañ ko tribune yéen kaay ne ma boobu xëccoo gaa nga ci ku am ndam ak ku amul ndam ci élection yi Omar Sarr moom ca Dagana li mu ne ndamuk Benno Bokk Yaakaar moom xale yaa ngi koy weddi Papa Matar Diop bu Kojer Dagana xam le ni gaa ya fa nekkoon 2012 ak tey ndam lii seen ndama Pape ne président de la république Macky Sall yeewul ñii dañ lay ndax dongu de ndax ci présidentielle yi ñu mujjee génn laataa moom Omar Sarr di transhumé téeméer boo jël juróom benn fukk ak juróom ñaar la ñu amoon ndam foofee te jamono jooju moom Omar Sarr ma nga woon opposition ndam lu rëy Benno Bokk Yaakaar amoon ko ca Dagana tey jii moom Omar Sarr bokk ak ñun téeméer boo jël juróom benn fukk ak benn la ñu am daanaka sax dafa wàññi suñu doole naxee mbaay lay def président de la république Macky Sall moom Omar Sarr ndax nag tey jii bu président Macky Sall amee ndam waalo ñoo kontaan ci ñamu investir tribune yéen kaay ne ma awa ñang ca diwaanu Pikine day xamle na ni ñàkk nañu bataay bi waaye guerre bi mi ngi seen loxo ba tey xamle na ni dali fort lañ fa ñàkk mënuñu koo expliquer waaye la ëppoon solo moom awa ñang ne président de la république Macky Sall jox nañu ko majorité ba mu mën a wéyal nag liggéeyam chantier yi nga xam ni door na ko moom président de la république Macky Sall mu mën ko àggalee ca jàmm yéen kaayub dee média bi ne ma awa ñang dañ ko doon sargal ca diwaanu Dalifort Boubacar Camara ci yéen kaayub dee média bi ne président Macky Sall day mang ci waataay defar beneen gouvernement waaye gouvernement goo xam ne dana ko mucc loo ca lay taxaw moom président Macky Sall ngir nag mën a mucc ci réewum Sénégal ci jàmm Vox Populi daal di jox kàddu Abdourahmane Sow bu kos M23 moom Abdourahmane Sow ne loo ci mënti déggit fii ci Sénégal li ëpp ci askan wi dañoo doyal ci politiciens yoo xam ni seenug doole dañu koy wan askan wi di leen napaaje politiciens yoo xam ni manipulation la ñu dëkkee politiciens yoo xam ni koo ci jox sax baat mu dem jaay ko président de la république transhumé ñu dikkee ak ñun ci troisième mandat boo xam ne tey mu leer suba du leer ay calcul yoo xam ne seeni intérêt bopp moo ko tax a jug
politiciens yoo xam ne saa buñ xëyee di menacer seeni askan di saaga ñu bokkal askan wi ay discours yoo xam ni mën naa taalum réew Abdourahmane Sow ne li demul wote la mu ëppee ñi wote nañ ko jàppee discours yi nga xam ni muy opposition du pouvoir nañuy waxee askan wi bëgguñu ko waaye nag jàppal ni Benno Bokk Yaakaar moo ci gën lorule ñoom waa opposition bi tey ñu ne système suba anti système moom Abdourahmane ne ndax gën nañu politiciens yi nga xam ne saa si tembe ñu ngi ci bopp nguur gi Abdourahmane ne 2024 day faw coppite am ci réewum Sénégal ñu daal di dindi nag état bi nga xam ne dañ ko fiy teg muy buur di bumi lu ko neex def ci réew mi boobu Moussa Sam daaf ma ngay rafet lu département bu keneen ndam la nga xam ni Benno Bokk Yaakaar am na fa te dara waralul ndam loolee nag lu dul complicité yi nga xam ne am na koog ndaw yi ndaw yooyee nga xam ne ma nga leen di jàppale ci matériel sanitaire yu ñuy fajoo le quotidien ne hôpital Aristide Le Dantec booba day ñu ngi ci tànku nërmel ko bés bi le journée directeur ba day ma ngay joxe calmant syndicaliste yi ci Vox Populi ne génn nañu maladie de waaye ñun ñii fii la ñuy fekk bu dee confrontation la ñu bëgg daañu ko am tribune yéene kaay ne booba day moom Bougane Gueye Dany ma ngay doxal taxawal nag séddoo coono yi ak askanu réewum Sénégal programme bu yees la boo xam ne nii moom Bougane Gueye Dany ak gëm sa bopp ñoo ko daal di taxawal Bougane nag daal di jàppale dëkk-dëkkaan bii di tëmb mbay maternité bu dëkk ba day moo nekkoon ci anam woo xam ni maar day taali moom Bougane ak waa gëm sa bopp ñii gàddu peel ñii brouette ñii peinture ñii matériel daal dina ñuy defar maternité ba maar day taali jébbal ko ay matériel yu bees tàq yoo xam ne nii dina tax soxna yi mën a mucc ci jàmm bu ñu muccee ci anam wu leen neex la ñuy lekkee ca maternité ba yéene kaay bi ne ma ciy loxo moom Bougane Gueye Dany ci la amalee bi la liggéey bal tàkkul sagar xeeñul bés bi la journée diggante Bamako ak Dakar day ña ngay waxtaan ci jàmm l'indépendant ne Macky Sall ci boppam mooy médiateur dem ca Mali war faa jógee dem ca Tchad le soleil yéene kaay ne moom président Macky Sall day ma ngay wax ca xeex gu ñu war a xeex terrorisme foofee ci diwaanu Mali libération yéene kaay ne ma daaneel ak man ci ñaar yi njafaat seen doom gënu faatee ca Allemagne la ñuy naqarlu jàpp nan ni nag fukki policier ak benn ñoo faat xale bi am fukki at ak juróom benn papay xale bi ne mësta tàqalikoo ak sagoom te bu doon nit ku weex duñu ko faatee ci anam mu ñaaw wii libération yéen kaay na ma fukki fan ak juróom ñaar ci weeru août atub 2021 ci la Michel Dieng mii faatu woon Mamadou Lamine Ndaw ma ko violé woon mu ñàkk bakkanam gannaaw ba muy mucc ba tey ña ngi koy wër baay bi ne sunu ñeenti ba tegu day moo teree ma faat ko Mariama Diallo yaay jiney delloo nañ lépp ci loxol yàlla ndax Lamine Ndaw mii du ma sa feeñ Mimi Bat jiney la may ñaan yàlla leen dong la mooy xale bii daal di màgg ci jàmm ndax nag xale bii ñu di peeyaayam lu ci mënti déggit sama dooma ak lu mënti amin mbokk yi nañuy ñaan jàmm te ñu yendoog jàmm